cabinet Cheikh Bara Ndiaye si Touba ma nga ca route de Guédé intersection tali Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre mbokk yi li tax ngeen war taamu cabinet bi ñëpp ko ràññee si wàllu paj mu wóor di leen di gunge leen teg si yoon di jëfandikoo nag lépp luy sunu gàncax waaye doon ay produits yu baax ñu mënaale ko ak alquranul karim ak secret yu mucc ayib da ngeen amoon jafe-jafe si wàllu wér-gu-yaram ak si leen mu di biir kër gi loolee ñu naan néew kattan waaw wala ngay gaaw a dem jafe-jafe nar a am nga gis ni kat daal doole ji mi ngi wàññeeku bu la ko kenn tali gaawal gaaw taamu sunu ay produits ñoo ca mën dama ni ñi ko ñamoon ñëpp xam nañu ni du moroom si wàll wi yam ñu foofu di ngeen am ndoxum siti mooy ndeyu jàngoro yi moo mën a indi gàllankoor yu doy waar ngir du law taamul cabinet Cheikh Bara Ndiaye si Touba waaye nag lii di diabète lii di prostate ngay tuur ndox muy tàng loolu ngay miix sa bopp di faral di metti sa yaram sa jàngoro yax wala sidit sa xel di faral di tey nga doon jigéen daju bëgg loolu am doom incha allah boo fi accès am saafara gu sax dàkk ay kyste wala ay fibrome wala ay ulcère de l'estomac loo lekk muy faral di metti ngay faral di wàccu mani ak sil gaaw da ngay contacter Serigne Djili Ndiaye 78 141 55 22 mooy le gérant moo ngi si Touba di fàttali ñoo ngi si intersection tali Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre taamu leen cabinet Cheikh Bara Ndiaye mooy le meilleur si wàll wi ndax nag képp ko mu jëfandikool gis nga si saafara gu sax dàkk